waaw bisimilah kon ñuy jaar bu baax mbokk taalibe yi di leen nuyuwaat bu baax xam naa di woy liggéey bi rek ki nga xam ne moo lañ dooroon si ziar yi nga xam ne amaana ñooy suñuy kilifa di suñuy sëriñ amaana sa jamono yi ñoo ngi fii ci ki nga xam ne mooy sëriñ Modou Diop Ndiaye di xalifa sëriñ si Cheikh Ndéla Ndiaye xam naa di ñëwaat rek di ko ziaraat di tubaat bu baax a baax xam naa di fàttaliwaat mbokk taalibe yi ak mbokk internet yi ne ba léegi ñoo ngi ci màggalu Cheikh Babacar gi xam naa day jox sëñ bi mu soññ mbokk taalibe yi fàttali leen li nga xam ne amaana mooy jëslaayu màggal gi dolliwaat ñu xam naa tënk loo rek bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. ginnaaw bu sant yàlla sant Xaadimu Rasuul sant Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane mi nga xaaye moo na demalan fa nga xaay jotewuñu fa te yi nag mooy màggaluk Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane noo ngi ñaan ci kat nag Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane lépp loo xam ne li waaye fas na ko ci yàlla na ko sa borom yàlla def suñ Xaadim tontu li la ci des. kon nag jox Xaadim bu mbokk yi ñëwee tey seet si def benn taxaw seetlu ci màggal gi nga xam ne moom la ñuy defal Cheikh Babacar dañ leen ciy jaajëfal bu baax a baax. dikk ngeen tamit fi nga xam ne fi ngeen war a dikk ndaxte léegi rek Serigne Baba mi fi jóge yaakaar naa def nañ fi waxtaan boo xam ne bu am solo la képp ku fi fekkoon rek sa xol tooy na ci dikk gi mbokk yi taalibe yi maanaam war a dikk fii kon bu ngeen fi ñëwee tamit dañ leen di ci jaajëfal bu baax a baax a baax. màggal gi nag comme ni ko mbokk yi waxee daanaka lépp loo xam ne rek war nañ ko cee def muy ci jàng alxuraan ak jàng xasida comme ni nga xam ne noonu la ko Cheikh Babacar bëgge woon nga xam ne li taxoon mu gàddaay jóge fii ndax ak ñaaw téef lañ ko mën a tuddee wala loo xam ne lu naqari boroomam la ba taxoon mu jóge fi yaakaar naa bis bii tey gàcceel na loola lépp ndaxte liñ fi jàng ci alxuraan dik fi jàng ci xasida lépp rek fay na loola te Cheikh Babacar maanaam da di kenn ci mag ñi ndaxte wax nañ ne bi mu jógee fii dem Ñaamina def na fa at yu takku ñi wax nañ juróom-ñaari at ñii ne juróom-ñeenti at te jàpp naa ne juróom-ñeenti bi mooy la gën a wér ba mu fay jógee ci ki ñuy wax Serigne Boubacar Ñaamina liñ ko tegtal mooy ab joxoñ ne ko demal dina am kuy feeñ ca penku ba Ahmadu lay tudd bu la fa kenn jiitu waaye loolu tamit ba mu amee Cheikh Babacar bi mu ñëwee ab diir sëriñ bi nga xam ne wax nañ ne Cheikh Babacar moo mag sëriñ bi ci saahir waaye ñoom seen ànd dafa jiitu maanaam àdduna kon bi sëriñ bi génnee rek Cheikh Babacar Ndiaye fii ci tund Lambaay moo fi njëkk a dem ci sëriñ Touba yaakaar naa ñu bari ñu ngi koy nettali waaye xaj na dañuy am ak réeroo waaye dañuy wax nag at taarix laysa kama kaana histoire moom nekkul rek comme ni nga ko dégg rek du nekk noonu xaj na kii da ciy toxal lii indee lii bu dikkee waxee ko neneen kii bu dikkee indee la waxee ko neneen waaye fii ci tundu Lambaay Cheikh Babacar moo fi njëkk a jóge dem ci ku tedd ki bi mu demee yaakaar naa woy wi ñu bari ci ñun miin nañ ko dégg nañ ko bi mu demee mu ne ko bi mu demee ci moom mu ne ko Ababacar kat looy wut mu ne ko man day dama bëgg a taal islam fee ca Lambaay sëñ bi ne tekk mel ni ku ko déggut mu dellu waxaat ko sëñ bi ne ko tekk mel ni ko déggut bi mu ko waxaatee nettali nañ ne sëñ bi ne ko Ababacar day loolu nga bëgg de jafe na comme niñ ko nettalee loolu nga bëgg day mi ngi mel ni nga dem ba biir géej nga bëgg faa taal ab taal yaakaar naa ci waxi olof loolu ñun ñëpp xam nañ ne yombut am ndox dong boo ci bëgg na taal ab taal ab coono la rawatina nga dem ba ca digg géej nga bëgg faa taal ab taal waaye Cheikh Babacar maanaam ba muy dem ci sëriñ bi am na lu mu yoroon Cheikh Babacar ne ko man nga ko defal ñu ko man nga ko defal ñu ko sëriñ bi ne ko baax na daal di koy ñaanal mu nekk fa ab diir yàggu fa daal di jot ngërëm ndaxte wax nañ ne bi muy dem ci sëriñ bi mi ngi mel ni biteel boo duy ba mu des rek mbartal ma nga xam ne tuuti moo ci des mu fees bi mu demee defut diir bu yàgg ci sëriñ bi gërëm ko mu daal di yeewee ko bi mu dikkaatee fii nag ci Lambaay mag ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon te xeeñtu diine nag ñenn bëgg na jébbulu ci moom léegi booba tubaab bi amoon na fi ñoo xam ne ñoo fi nekkaloon muy teeñ tañoor mag ñi nag biñ dikkee bëgg a jébbulu ci moom ci leen wax ne kaa leen dem fa nga xam ne falaa roote
ma rootale ma yóbbu leen fa kon mag ñi nekkoon fii muy sëñ Alioune Diouf ak sëñ Mor Mané Mbaye ñoom ñëpp ku tedd ki moo ànd ak ñoom yóbbu leen sëñ Cheikh Ababacar moo ànd ak ñoom yóbbu leen ku tedd ki biñ demee ñoom it ñu nekk fa ba jot ngërëm sëñ Alioune Diouf bi mu jotee ngërëm Cheikh Ababacar yëkkati kenn ci ak njabootam daal di ko koy jox kon nag kooku mooy Cheikh Babacar Ndiaye moom moomu nag mooy ki nga xam ne moom la ñuy màggal nga xam ne bisam bii démb rek Serigne Fallou Ndiaye mi ngi koy nettali nee na bis bii day guddi gi de bokk na ci guddi yi nga xam ne ñoo gën a rëy ci guddi yi bokk na ci guddi yi nga xam ne tamit ñoo gën a màgg ci guddi yi lépp lu ci waay ñaan rek te sellal ko boo ko amul rek jàppal ne loolee daa gënut ci yow waaye bu gënee ci yow yàlla dina la ko defal ci barkeeb Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane dal suñu xam naa mbokk yi te wax ñu xaw bañ ñu ngi tuub bu baax ko ci xasida bernde ko ci suñu borom defal ñu ko xam naa dañuy jégalal bu baax a baax ñu xam ne lii ndigal la woon loo xam ne dafa dal suñu kaw rek te sañ ñu koo bañ ñu ngi tuub bu baax nga àgg mu àggale leen fa teg maanaam kii bi loxo bu baax a baax defal leen ci lépp loo xam ne rek yéen a ngi koy sàkku سيدنا سالتنا ولد سالتنا بدنا سايما وطويلا وعملا مقبولا واستغفر دائما واسخن واسيا وقل يا ابدا سيدنا خالد الناس اننا تخطئنا لكم فاخطئوا فسادا معنا قال اصبنا الله ونعم الوكيل فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يكن واتى بالمعنى الله والله الصور فضل العزيز كنت واقف